mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiite si nuyoo bi ak siyaar bi kilifa gi sunu ginnaaw di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mourou Mokhtar Mbacke ñu koy siyaar bu baax a baax di ko ndokkeel ci teewaayam waaye di siyaar Serigne Mbacke Ndiaye nga xam ne mooy borom barab bii nga xam ne fi la ñuy defee daje bii moom it ñu koy siyaar di ko ndokkeel si daje bi di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram barkeel ab liggéeyam ba lépp luñ fas yéene liggéey ci lislaam bi yàlla kàttanal ko am ci lu kawe njortam ni ki noonu di siyaar bu baax a baax sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom it mooy amee taxawaay bii nga xam ne ñu ngi ko jëlewoon si baayam jëlewoon ko si maamam moom muy taxawaay nag boo xam ni jullit ñëpp ñoo ko war a taxawee muy taxawaay boo xam ni taxawaayu diine la taxawaayu lislaam la kon nañu xam ni dajee bii day rawdun min riyaadil janna sunu dajee bii daal ab dër la ci dëri aljana yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kenn ku ne ci ñun teewal yéeneem sellal yéeneem fas yéene jariñu ñaan yàlla borom subhanahu wa taala boo ñu jariñ ñun ñëpp di xam ne ni daje bi ab daje la boo xam ni sabab si mooy alquran alkarim sabab si mooy an nawaafil ndax dañu wax ni ab kaamilub alquran bu ñuy naafile ci weeru koor bi kaamil bi di wàcc tey jii ci fukki fan yi ak ñett nga xam ni mboolem Sénégal gi yépp bépp jàkka boo xam ni fasoo woon nañu bés bu nekk ñu naafila ñaari isib ak ñaari robax mooy ñaari isib ak nisfu bépp jàkka boo xam ni fasoo woon nga def loolu tey jii la sab kaamil di wàcc ci kàttanu yàlla kon bu ñu dajee fii di ko màggal ñi ngi màggal mboolem kaamil boo xam ne war na wàcc fii Sénégal tey loolu nag defe naa ni du lu ndaw lu rëy a rëy la lu mat a màggal la it lu mat a bàyyi xel la it kon nañu koy màggal di ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ni mbir la moo xam ne mu mat a taxawe la yiw dong moo ci nekk mu nekk diggante alxuraan ak nawaafil xam ngeen ni yàlla borom subhanahu wa taala dafa fonk alxuraan lool ba wax ni doomu aadama bi soo bëggee am yërmande yàlla bul sonn demal nga fekk kuy jàng alxuraan nga déglu ko yàlla defal la yërmande wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun bu ñu jee jàng alquran alkarim da ngeen déglu bu ngeen ko dégloo yàlla borom bi subhanahu wa taala dana leen defal yërmaande ci sababu déglu googu ngeen déglu alquran jooju kon daje bi daje la boo xam ni yërmaande yàlla daf siy juddoo ndax sëñ Maam Thierno bu taxawee ci jàkka ja di naafila alquran alkarim mbooloo mi topp ci ginnaawam di déglu alquran alkarim ñoom ñëpp yàlla borom subhanahu wa taala da leen di maas leen defal yërmandeem kon yërmande yàlla moo ngi si daje bi nga xam ne ñu ngi koy daje yàlla na yàlla dajeelul seen ngërmandeem barkeb alquran alkarim waaye it danañ fekk ni naafila moo ngi si biir nawaafil nekk loo xam ni lu amaam solo la ci ab jullit mooy li ñuy wax bu ñu nee nawaafil mooy ndolleen lii tamit sabab bi ay nawaafil daf si bokk ndax ay nawaafil yu ñu def moo waral ci nawaafil yooyu ñu jàng ci alquran alkarim ba alquran ñu war a wàcc tey jii ñu di ko màggal nii kon tamit an nawaafil moo ngi si biir di lu amaam solo xam ngeen ni nawaafil dafa am daraja ju màgg a màgg ci diine lislaam waaye ci jullit bi nekk loo xam ne lu yàlla màggal la waaye di lu yàlla borom subhanahu wa taala fonk
waaye nekk loo xam ne luy eggale jullit bi ci kanam yàlla borom subhanahu wa taala waaye it nekk loo xam ne luy sellal jullit bi la nekk loo xam ne luy màggal jullit bi la ndax war nañoo xam ni saa boo xasee matal ci ay farata laneen loo defaat ci yiw laneen loo defaat ci lu baax moo xam julli la moo xam woor la moo xam jàng alquran la moo xam wird la moo xam lu mu man di doon loolee day dugg ci am nawaafil ay njariñam bari lool yàlla borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu ëllëgee yawmal xiyaam li ñuy njëkk a xisaab si doomu aadama bi mooy asalaat la ñuy njëkk a xisaab si doomu aadama bi mu ni bu fekkente ni salaat yi mat na kon am rab moom daal di teew aljannaam daal di taxaw waaye bu fekkee salaatu yi matu yonent bi sallallahu alayhi yàlla borom bi subhanahu wa taala danaan nañu xool ay nawaafilam nañu andi ay nawaafilam ñu teg ndax nawaafil yi dina mën a mottali manquant yi nekk ci julli yi bu fekkee mën na koo mottali ñu andi ko bu ñu ko andee bu ko mottalee mu mat mu daal di amuk texe daal di dem aljanna bu fekkoon tane nag mbokk moomu daa yemoon rek ci salaatul farida nga xam ne boolewu ci lenn ci ay nawaafil kon lu mel nii bu taxawee dana am gàllankoor kon nawaafil lu am solo la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yàlla borom bi subhanahu wa taala day tàgg bu baax ñi nga xam ni dañoo fonk ay nawaafil yàlla nee na wa fa'alul ghayra la'allakum tuflihun na ngeen di def aw yiw ndax ngeen mën a am ak texe la'allakum tuflihun if'al al khayra mën naa yaatu lool mën naa nekk ay julli yoo xam ni du nekk julli farata mën naa nekk ay woor mën naa nekk ay saraxe mën naa nekk ay léppi def lu baax kon nawaafil nekk loo xam ne yaatoo yaatu la yàlla borom bi subhanahu wa taala ba tey ni ñu tagg aw nit ba muy wax naan tatajaafaa junuubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun yàlla borom subhaanahu wa taala mi ngi tagg aw nit woo xam ni yàlla nee na ñoom day bu guddi jotee dañuy beccingal seen ay lal bu guddi jotee ñu wàcc seen ay lal dem ci ay nawaafil sëñ Tuuba radiyallahu anhu daana wax naan wàcc leen lal yi te dem ci der yi daana wax naan wàcc leen lal yi te dem ci der yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax alxuraan mi ngi tagg nit woowu di wax ni ñoom day bu guddi jotee dañuy beccingal seen ay lal di ñaan yàlla seen borom subhanahu wa taala boole koog nag ragal ak yaakaar xawfan wa tama'an waaye duñu sayam wa yunfiquuna mimma razaqnaahum wa mimma razaqnaahum yunfiquun dañuy nekk ñoo xam ni dañuy dépassé bu baax a baax seen alal ci yoonu yàlla borom subhanahu wa taala yàlla nag mu ni falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun yàlla nee na ñooñi ma tagg noonu nga xam ni ñooy ñi nga xam ni bu guddi jotee dañuy wàcc seen ay lal dem ci der yi yàlla nee na parawaaral naa leen ak fay goo xam ni yàlla nee na ñooñi nga xam ni ñooy wàcc seen ay lal di dem ci seeni der falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun yàlla nee na
maanaa daalika maa ngi leen paawaaral ak pay goo xam ni nopp mësu koo dégg bët mësu koo gis waaye am xelit mësu koo xalaat kon muy lu am solo ci am nawaafil waaye yàlla borom subhaanahu wa taala it mi ngi tagg aw nit ba tey ba may wax naan kaanu qalilan min al-layli maa yahja'uun wa bil ashaari hum yastaghfiruun wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum wa fil ardi aayaatun lil muuqiniin wa fi anfusikum afalaa tubsiruun yàlla borom subhaanahu wa taala ba tey mi ngi tagg aw nit woo xam ni nee na ñoom tuuti la ñuy nelaw kaanu qalilan min al-layli maa yahja'uun li ñuy nelaw ci guddi gi bëriwul saa yu fajar jotee dañuy jóg di jaamu yàlla di jéggulu yàlla seen borom subhaanahu wa taala waaye duñu sayam wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum seen alal it joxe du leen boole kenn dañuy tisaare seen alal di joxe ci ñi nga xam ne ñooy laaj ak ñi nga xam ne sax yàlla dogal na duñu ay laajkat ñépp la ñuy jox duñu bàyyi kenn kon yàlla borom subhaanahu wa taala mi ngi tàgg ñoo ñi nga xam ni ay nawaafila kon lañu maam ay naafilakat lañu yàlla mooy leen tàgg ci ay aaya te daje bii nawaafil mooy li nga xam ne si ne bokk na ci sabab ya yàlla borom subhaanahu wa taala it may wax naan wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda mi ngi wax naan wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko na ngay def tahajjud nag buñ ko waxee mooy jóg guddi di julli ndax laa yakunu tahajjud illa ba'da nawm tahajjud moom du nekk lu may daa nekk ci ginnaaw ay nelaw ba jóg loolu la ñuy wax tahajjud moo tax mu ne woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak boo ko defee rek asaa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda yàlla sa borom dana la yëkkati jox la ay daraja yoo xam ni yu màgg a màgg la kon nawaafil mooy noonu nekk loo xam ne lu am solo la jullit bi war ci bàyyi xel bu baax a baax a baax rawate na nag jamono yi nu toll Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jamono yi masaana jot daawul nelaw guddi ay waa këram daawuñu nelaw guddi Sëriñ Tuubaa it kadaalika ni ki noonu dañ daan yee njaboot gi ñu jóg fanaanee naafila ndax xam nañu njariñ yi nga xam ne moo nekk ci fan yi ñu nekk mbokk yi fukki fan yi mujj ci weeru koor fukki fan yooyu képp ku xam tuyaaba ja di too nelaw doo ci nelaw ndax nelaw yàq lu bare la nelaw ci yàq lu bare la ci sa dund ndax sikki sàkka nekkul ci ni guddi gi ñu wax laylatul qadar moom ci biir fukki fan yu mujj yi kon li war ci ñun tabaax ci ñun moo ñu jéem a dundal fukki fan yépp ci ay nawaafil yoo xam ni dañu koy fanaane di sa taxaw di jàng alquran alkarim mbokk yi di déglu alquran alkarim di am laxalakum turhamuun waaye ñoom ñëpp yàlla borom subhanahu wa taala di leen boole di leen jéggal seen ay bàkkaar di leen sippil seen ay bàkkaar waaye di leen fajal seen ay aajo ndax kenn naa table wutul ci ni bu ñu demee ba xaaju guddi bu mujj bi ndeysaan yàlla borom subhanahu wa taala ca mbaax ga day wàcc ba si asamaan si ñuy seen di wax mbokk yi ni ana kuy ñaan na ñaan ma may ko ana kuy jéggulu ma jéggal ko mbokk yi yàlla ca mbaax ga ubbi nañu buntu boobu kon bu ñu sàggan bu ñu nelaw bu ñu yaafus bu ñu doyadi nañu fonk bu baax a baax an nawaafil rawante naa ci fukki fan yu mujj yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla li mu wax maanaa daalika li nga xam ne moom la yàlla farataal ci jaam bi mooy ba'da saharataani as-salaat
as-sawmu as-sakaa al-hajju ginnaaw boo amee ñaari seede yi nga fexe ba say julli mat fexe ba say koor mat fexe ba say sakaat mat fexe ba say aj mat yonent bi nee na boo faatoo dangay def directement aljanna même boo ci yamee ci yooyu dong xam defoo benn nawaafil bu yooyu matee boo faatoo dangay def directement aljanna waaye yonent bi dafa teg lu yéeme ndax nee na jaam bi nag du deñ di jaamu hadis bi may wax nag hadis xudsi la ñu bàyyi si xel yàlla mooy wax di ko jaar la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nit ki du deñ di def ay nawaafil di def ay nawaafil ba mujj man yàlla ma nekk bëtam yi muy xoole nekk noppam yi muy dégge nekk loxoom yi muy jàppe nekk tànkam yi muy doxe mbokk yi xanaa kenn ku nekk ci ñun bëgg na léppam di yàlla nañu fexe suñu lépp di yàlla lañu ko mën a amee ci ay nawaafil sukkandiku ci hadiisu xudsi boobu kon mel na ni li ñuy joxoon ci temps mbokk yi war a barkeelu dañoo bari ñi santaat bu baax si maam Thierno dañoo fàtte woon sant sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo yëkkoon a jël kàddu bi macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi di ko soññu bu baax a baax ni ko noonu rek la wax moom faaw nga jéem koo taamu si public boo ko jéem te taamu si public saa bu la wax loo dangay gàtt di ko sant bu baax a baax di ko ndokkeel di ko encouragé bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ci la ay magam nekk ci la waajuram nekk ay magam nekk fi moom mu jaar ci yoon woowu yal na yàlla sotti fi barke yal na yàlla barkeel bis bi yal na yàlla def képp ku fi ñëw tànki ñëwam ak tànki demam yàlla def ko tuyaaba te làqal ko fi yàq eggu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu